أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax, di leen balu xaq yu ñu yëg ak yu ñu yëgut bu baax a baax, di ko baal ñëpp bay ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole na ak njëggal te jégal xeet sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. noo ngi sant suñu borom bu baax ci delsi gi nu delsi ci fàttalante yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen saa bu ko suñu borom dogalee. suñu fàttalante tey nag noo ngi am yéene mu jëm ci fii waxtu wi toll rek ak lu jëm ci waajtaay gan gu tedd gi nu séenu ak naka les ko war a waajale. buñ dëgmalee bis yi nga xam ne bisi diine la, lu mel ne Korite, Tabaski, màggal ak gàmmu gi mel ne moom da nga yëg nit ñi di waaj jëm ci, ñi di xotti yére, ñi di ñawlu, ñi di jëndi daal, kenn ku nekk rek ne ci waajtaay wu firndeel ne am na loo yëg ne mi ngi dëgmal si. noonu nii loolu matee waajal, noonu la gan gu tedd gii dëgmal si matee waajal, ndax moom daa wuuteeg weer yu bari, wuuteeg bis yu bari, wuuteeg bëccëg yu bari, guddi yu bari. kon lu mat a waajal la. naka lees koy waajal nag moom mooy ragal yàlla. moom gan gi ñetti waajtaay la am. daa am lu su koy waajale ak bu yegsee lu su koy ganalee ak lu ñuy wut ci moom bala moo dem. ginnaaw nag ci waajtaay wi lañ toll insha allah, te yàlla na nu ci yàlla yu bokk jàmm. kon nañu waxtaane waajtaay wi, bu nu yàlla dimbalee ba la ci war a topp yegsi nu toftal ko ca. gan gi ni su koy waajale mooy ragal yàlla. bu dëgmal see li ñuy bëgg jullit bi fóot xolam ba mu set ci ragal yàlla. mboolem luy tax mu tabbi ca biir gan gi ak pas-pas bu sell foofee rek la war a teg tànkam. lépp luy tax mu dugg ci biir gan gi ak pas-pas bu sellul na ko teele wan ginnaaw te yàlla rek tax. lépp lu di ragal yàlla rek, ragal yàlla moom jeex lay wax, waaye baat bi gën a yomb ci dégg baatam ragal yàlla mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. ku ne foofu rek bay boo sam xel dal ci ne ak ragal yàlla ngi ci yow, ndax ragal yàlla li muy digle weesuwut jëfe ndigal ak bàyyi tere. isa arafa arrajulu min nafsihi alaamatu alxawfi wa alaamatu alrijal faqad tamassaka bil amri alwasiq. saa boo xamee ne jullit bi càmbar na boppam ba yëg ne màndargam ragal yàllaa ngi ci moom ak màndargam yaakaar yàlla, na xam ne jàpp na ci lu dëgër. ku jàpp ci lu dëgër nag da ngay mooy rek bañu bàyyi te wéy. ku jëpp ci lu dëgër nag war ngaa góorgóorlu ba bala woyof la nga jàpp te jàpp lu dëgër, ndax jàpp lu dëgër dong nga am njëriñ. wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. kon am na buum gu dëgër bu mat a jàpp te mooy googu nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala joxoñ.
buum bu dëgër nag mooy ragal yàlla. kon ku teg sa tànk ci jëfi ndigal suñu borom ak bàyyi ay teram boo ko yëgee boo ko yëgul ragal yàlla nga ci yow te ku teg sa tànk foofu faw nga yëg ko ndax da nga yëg bu defaru di yëg ak dolliku di yëg aaju ju faju di yëg xol bu sedd kon faaw nga yëg ko yàlla na ko yàlla defal. gan gu tedd gii di dëgmal si di saw ramadan al mubarak bépp jullit boo xam ne waajal nga ko ci ak ragal yàlla yàlla mën na laa dimbali ba buy yegg si pas-pas bu sell nga ciy duggee te ku ci duggee pas-pas bu sell rek taxawaay biñ ci war a am ko dalay yomb mbooleem lu ci lu baax rek jot ca dalay yomb waaye boo ci duggewul pas-pas bu sell nag gàllankooru ci dalay yomb te gàllankoor bu mooy def ca luñ la def loo wut mbaa ba ca luñ la def loo wala ñàkk ca loo mënoon a am. na ngeen bàyyi xel ne gan a ngi ñëw goo xam ne gan gu tedd la gan gu bari yërmande gan gu bari xéewal gan gu yomb am ngërëmul yàlla te ko xam ne ngërëmul yàlla yombut waaye xeet wi nga xam ne mooy xeetu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam suñ borom accordé na leen ay privilèges yu baree bari yoo xam ne ñu dul ñoom amuñu ko maanaam suñu borom jàppandalal na ci ñoom lu baree bari lu yomb lu leen mën a may ngërëm suñu borom subhanahu wa taala loo xam ne bu ñu koy def rek di ko am mbaa ñu bu ñu koy wax di ko am amul benn xeet bu ko yàlla mas a jegleen bu dul xeet sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu nag jullit ñi dañ ko war a xam dañ ko war a xam li ne ci xeeti xéewal yu mën a may jullit bi tuyaaba ju mu xamul nu mu koy def ci weeru koor kenn xamul nu mu toll kenn xamul daya bi waaye nag ki mën a daje xéewal yooyu mooy ki farlu te waajal weer wi njëkk mu yegsi li si koy waajale li ci gën a tege ci aw yoon mooy ragal yàlla bu fekkee tàmmoo woon jaamu yàlla góorlul tàmbalee tàggat sa xol ci jaamu yàlla ak say cër ndax bokk na ci teraanga yi ni teralee gan gi mooy jaamu yàlla kon yow boo sàgganee ba gan gi ne sët ci sa kaw te fekkul woon say cër lagg ci jaamu yàlla mën nga am jafe-jafe bokk ci ñi koy ganale te lus ko waaye mën a ganalee lu jaamu yàlla soxlu ngan googu mën nga am gan goo xam ne danaan la loo ma tegal ci añ lu dul ay ginaar du ma ko lekk mbaa loo ma tegal ci reer lu dul xar mu baax du ma ko lekk ni gan sañee taamu lañ koy terale noonu nii la weer wi sañee taamu lañ koy terale te moom taamu na te lim taamu mooy jaam yàlla loolu la tànn lu ko jullit mën a terale lu dul jaam yàlla rek soxlu kon yow mi nga xam ne suñu borom dogal na ci yow ak xaw a sàggan ba tëmmoo jaam yàlla war nga góorgóorlu balaa weer wee yegsi laggal say cër ci julli ba bu gan gi yegsee fekk tàmm nga ko fekk yomb na la fekk dong nga yoonoo ba noppi ku ci jëndoon ci noonu aw mol da koy tàggat ngir mën koo jariñoo boo demee ci camp yi camp militaire yi ak camp sapeur yi dañuy tàggat ndaw ya fa nekk ngir ñu mën a am ñu mën a jariñ république bi ci liñ leen bëgg a jariñoo boo duggoon ci camp militaire yi da ngay fekk ñuy tàggat militaire yi ci anam gin leen soxlaa lu mu mën a doon rek daa aaja tàggat ngir bu ci jariñu jotee nga mën caa jariñu ab jullit it dañoo soxla bu weeru ko danga ma see mu tàggat xolam ak ay cëram ci jaamu yàlla ngir cër yi mën a nangu ko bokk ci li am njariñ ci biir weer wi ñi suñu borom dogal ñoom ñu mën a bokk ci ñu koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne na ngeen di bàyyi xel fukki fan yi mujj ci weeru Shaabaan ak fukki fan yi njëkk ci weeru Shawwal muy ñaari fukki fan yoo xam ne ñu ngi ci biir at mi te bari lu ciy xew waaye ñu bari bàyyiwuñ ci xel te ak a mat a bàyyi xel nag fukki fan yi Shawwal moom des na ma nga ca kanam yàlla na ci yéegal jàmm waaye ñi ngi ci fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci Shaabaan te ñaar fukki fan ak benn kon ñi ngi ci fukki fan yi mujj ci Shaabaan muy weer baraxlu
amul wenn xeet ci xeet yi sallallahu alayhi yi jiitu woon sallallahu alayhi wa sallam woo xam ne mayoon nañ leen benn diggante buñ leen tënkal saytaane ba du yëngu Seydina Muhammad rek ko am moo ko aw xeet sallallahu alayhi wa sallam moom rek ko am yonent bi lañ jagleel moom ak ko xeetam bu weeru koor ñëwee ñu yeewal ko saytaane ba mu ne ngodd teg ko ci barab ngir bañ moo gàllankoor benn jullit weeru koor jullit bu ci yëg jafe-jafe sa bakkan moo la ko yóbbee ak sa bànneex waaye du seytaane moom bëgg kenn tuddati ci waxtu woowu ndax mi ngi ñu teg ci barab téye ko ngir bëgg jullit ñi tal li ñuy def waaye nag bala ñu ko téye nag bu weer wi feeñee lañ koy téye tënk ko yeew ko moom ne ngoor du teg ci barab ba weer wi jeex tënk boobee du tinki ko waaye nag bala ñu ko téye nag day am looy xew te loolu jullit ñi dañ ko war a xam yonent bi nee na fukki fan yi mujj ci baraxlu yi mujj sàmbaan seytaane moomu day laxasaay ba dëgër naam ay jàjjam geesaru taxaw jon moo ay collaborateur am ne leen lépp lu ñaan def benn ci bis bi nañ ko def téeméer lu ñaan def téeméer nañ ko def junni lu ñaan def junni nañ ko def million nga xam ne bépp yàq ak bépp gàllankoor bu mu daan amal jullit ñi rek da koy yokk kon xam nga ne ak yàqamte yi gën a doy waar ngir lan ngir xam ne ne léegi ñu yeew ko ba dootu mën a yàq léegi nag day profité mbooleen li fi waroon a yàq nag da koy anticiper fexe ba lépp yokk ku mën a gàllankoor dana la gàllankoor ba booy dugg ci weer yi doo ci duggee pas-pas bu sell fexe ba def sa xol am fo nga xam ne yow loolu ngay waajale weer wi mbaa ñu def sa xol ay caaxaan mbaa ñu def sa xol ak mooy yàlla da ngay dégg ñi nga xam ne seetaane jekkoon na leen dañuy daal tàmbalee def seeni spot publicitaire di wax di jouer ay théâtre yoo xam ne dañ ci xaw a mel ne luy ñaawal diine mbaa ñuy tëgg ay concert wala ñuy annoncé ay soirée naan avant koor gi nangam la nangam balaa ñuy koor loolu lépp ci profité seytaan la bokk seen koo xam ne day tëgg ay théâtre yu bare yoo xam ne amu ci lenn luñ ciy jouer lu lislaam gërëm ne yaay moom la ñuy dàqe koor bi wala moom la ñuy gunge koor bi wala moom la ñuy animé ci biir koor bi loolu lépp ci liggéeyu seytaane la bokk ndax loolu bokkul ci koor lépp lu la ci xañ tuyaaba rek bokku ci du ci guddi gi du ci bëccëg gi déedéet ndax am na ñooñu dañ ñaan bëccëg gi la ñuy woor duñ def dara waaye bu guddee nag ñoom moom seen bopp déedéet guddi yooyu ci weer wi la bokk guddi gi gën a mat a dundal ndax dañ cee sañ lu bari yow bu dee bëccëg gi sañoo cee lekk guddi sañ nga cee lekk waaye guddi gi nga xam ne sañ nga cee lekk sañ cee jaxasoo sañcee guddi googu moo gën a mat a bàyyi xel lu bari li nga xam ne sañoo ko ci bëccëg gi moom doo ko tal ndax xiif bu métti ak mar bu métti waaye guddi googu nga jàppan na yow ci lañ la boyal guddi googu moo gën a mat a moytu ndax lu bari ci la lay gàllankoore boo watandiku kon fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci Saabaan yéen jullit ñi na ngeen di sóor seytaane te xam ne mi ngi yokk ab liggéeyam ndax xam na ne léegi weeru koor yegsi te bu yegsee dañ koy téye te bëgg na ba ñu ko téye lu mën a yàq mu yàq lu mu mën a gàllankoor rek mu gàllankoor ko ku mu mën a dox sa digganteeg ngërëmul yàlla mu dox sa digganteeg ngërëmul yàlla ba bu weer wi yegsi boo ci naan sërëx daanaka lenn loo daan def looy bàyyi du am la nga daan doxee ngay doxe la nga daan def ngay def la nga daan xalaat ngay xalaat la nga daan bëgg ngay bëgg te wërta demee noonu ab jurit bu dëngalee weeru koor léppam daa war a soppi ko ab xolam lam ci daan bëgg daa war a sensé am xelam lam ci daan xalaat daa war a sensé ay cëram lam ci daan jëf daa war a sensé aw melam nam daan mel daa war a sensé lépp war a soppi ngir lan daa am ku tedd ku ne ci kanamam koo xam ne loo def yàlla gërëm la lu baax loo def it yàlla jéppi la lu bon waaye boo góorgóorlu nag ba waajal ko ci waacaay wu mucc ayib suñu borom mën na laa dimbali ba pas-pas bu sell ngay duggee gunge ko ganale ko ba booy génn buy dem balaa ngërëmul yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen xam ne koor bokk na ci di gën a gaawee maye ngërëmul yàlla kuy wut ngërëmul yàlla rek xamal ne bokk na ci li koy maye muy weeru koor gaaw na ci lool waaye ci kan ki farlu te teg tànkam fi ku sariya teglu waaye weer wi ñëw na wala weer waa ngi dëgmal si
la mooy yàlla gi ma def naa ko gaawal ab jullit wut ne foofu wala naa ko yàkkamti naa ko gën a rafetal naa ko gën a taaral dernière soirée avant Ramadan nangam day toj day fi ñu day def naa ci exceptionnel leen lu ci nag nga taaralal ko ngir bëgg rek jullit ñi mel na yow te sàggan fekk si la ci loolu ab jullit wërta ne foofu moom kii li ñu waroon wax mooy soirée bi ñu waroon a tëgg jub si gu weeru jub si tax na annulé nañ ko sa fas nañ yéene doxe ci sa bàyyi ko nag ndax bi weeru ñëwee kat diiru weeru yëpp tëluñu ko kon nañ far nañ fa muñ ak mooy yàlla waaye nañ ko gaawal nañ ko yokk na jaaj yi gën a num tuddati na soirée bi gën a toj ndax bi mooy dernière daa war a mel nii daa war a mel naa boo waroon a jeex fii nañ dem ba fajar yooyu yëpp ngir mettre en valeur li ngay def ngir bëgg a attirer attention ñi nga xam ne ñoo mel na yow ab jullit wërta yor càggante googu ndax loolu lépp ci liggéey seytaan la bokk loolu lépp ci liggéey seytaan la bokk kon fukki fan yii yu dansé la min ummati sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam buñ ko xamee nag yàlla mën na leen dimbali ba danañ xam fi ñu teg seen tànk waaye nag buñ ko xamul duñ moytu te seytaane ki mu gën a mën a gaaw a jekk mooy ku dul moytu te ab jullit daa war a moytu nag ndax ci moytu gi rek ci la yàlla dimbalee ci sababi jaam ci la sun borom di jaarale ay dogalam doone man kat lu am yàllaa ko dogal yàlla dogal ci man lii yàlla dogal ci man laa yàlla dogal ma mel nii wala ma mel naa déedéet yàlla li muy dogal mi ngi koy jaarale ci sa bëgg ak ci sa sabablu boo xiifee daan ne yàlla joxe lekk ku lekk yàlla la joxe lekk toog fi nga toog boo mujj da nga dee xiif waaye nag boo na ñokket yor sa pot di dugg ci kër yi sax ndong nga añ wala geneen anam goo ko mën a sabablu googu nga koy sabablu ginnaaw boo daal lay sa loxo ñaan ko noppi ci la yàlla jàppande la ñam wi ci barab nga fekk ko fa daal di jëfandiku ba suuf soo maree it noonu yàlla du fekk kenn mu toog fenn di ko jox kaasam ndox naan ko ndox ngi naan man yàlla maay joxam ndox yàllaa koy jàppandal waaye yaay sabablu li tax nga jot ci boo ko defut rek xaw a dee kon ci sababi jaam yi ci la suñu borom di jaar la ay dogalam waaye ci kaw jullit bi nangoo sabablu lu baax lu ko amal njariñ kon ragal yàlla la ñuy teeroo weeru koor mooy di fóot sa xol soo yëgoon na yow ku ñàkk yërmande nga ci say moromi jaam nga góorgóorlu loolu dellu ginnaaw ci yow balaa weer ndax weer soxlawul ko amul yërmande bañ a bokk mukk ci ñeent yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci mujj jamono son borom dañ ko yëkkatee ci suuf iza kaana axiru zaman yarfa'u llaha arba'ata ashyaa bokkoon na ja yarfa'u llahu rahmata min al xulub yàlla bi ne noonu ci mujj jamono suñu borom dana yëkkatee yërmande ci xol yi yow jullit bi nag bul bokk mukk ci ñiy dëggal loolu di bokk ci ñi nga xam ne ca ñoom la yàlla lay jaarale yëkkati gu mu yëkkati yërmande ci seen xol soo yëgoon ne ñàkk yërmande ngi ci yow te weeru koor a ngi dëgmal si góorgóorlu ba jëmbat yërmande jooju ci sa xol yërëm jaam ñëpp aw mel sax ba leen romboon na nga ñeewante ko ba bu ko rey wala melentaan romboon matt la sax nga yëg matt bi ndax aw mitit mu def ci saw yaram muñal matt bi ngir jéem a jëmbat yërmande ci sa biir xol ku yërëm melan doomu aadama taxut di wax bu la jikko ji ñaaw roofoo itam nga góorgóorlu balaa weer way ñëw nga fexe ba làmboo jikko ji rafet ndax ku amul jikko ji rafet doo jëf lu rafet ci biir weeru koor te yàlla soxlawu ci jëf ji ñaaw ci jullit ñi bu yàlla dogaloon ci yow nga doon bëgg alal moo xam alali xaalis la wala alali jumtukaay góorgóorlu ba tàggat sa xol ci muñ alal ngir weer bi ndax ku nay doo def infaq fi sabilillah ku nay doo dimbali sa mbokkum jullit ku nay doo yaatal ci sa njaboot ku nay lu bari doo ko def ci loo xam ne ku tabe ko war a def te ba tey weer wi soxlawul ku nay alladina yabxaluuna wa yaamuruna annaas bil buxli wa yaktumuna ma ataahum allah min fadli yàlla soxlawul ku nay tëkku na ci tëkku gu rëy ñi nga xam ne dañoo nay tey digle ku nay man saa yow liggéey bi yàq na rek yow ñii ginnaaw añ amut ren ndogo dong la boo defee nangam mu doy ñi nga jox ñii kii li nga koy jox am na ko nangam lenn lu ci nga di ko wax nga xam ne yow defoo lu baax te it ki koy jéem a gus néew sax yaa ngi koy jéem a gàllankoor ab jullit wëtt ne foofu defal lu baax tey digle lu baax waaye defoo ko ba noppi di ko tere baaxut te alal kenn du ko denc ndax la muy jur ëllëg jëru ko alal ju mu mën a doon nag moo xam alali wurus la
wala alali xaalis wala alali jumtukaay denc alal wóorul ab jullit lu ko yàlla wërsëgalee ci alal da ko jox ngir mu doon jumtukaay bu ko gunge ci jaamu yàlla gi muy def waaye bu ko dencee rek al ko wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi adhabin alim yàlla noonu yàlla musal ci alal yooyu alal joo xam ne borom da koy rënk rek di liggéey muy dolli ko rek muy denc weer koor ñëw doon weeru promotion ci jullit ñi doon weer woo xam ne sëñ bi jullit mën na ci jële loo xam ne ba ilaa yawmi diin mënu ko woon am ci weneen weer nga jël alal ji rënk biir banque wala rënk sëb koffar fort wala yaa xam foo ko kaaw ba weer wi rëcc la dara adduna jëru ko adduna la ci biir jëru ko te fekk benn kilo sukkar dong boo ko joxoon sa mbokkum dëkkandoo moom sukkaree café nga mun doge mbaa bisaab bu mu naan wala leen lu ko amal njëriñ yàlla gërëm la ca loola nga rënk alal ji ci barab ba weer wi rëcc la adduna ak li ci biir jëru ko yàlla xam na ko adduna ak li ci biirum jëru ko laa wax lépp loo man ci dimbali sa mbokkum julit na nga ci góorgóorlu ci biir weer bi ku tëggatu sa xol ci tabe nag bu weer dëgg mal see su weer yegsee it tabe du la yomb kon yow mi nga xam ne dangaa nayoon mel ni rek taarkaala ki may bañ a tudd naye ba dal lu baax na nga ko def sa alal dara jëru ko alal jëru ko ndax alal yàllaa koy joxe li feeg nit a ngi yëngu mën na ko am jomb ko li feeg nit a ngi tàll ay loxoom di ko ñaane mën na ko am jomb ko ab julit lépp lu rafet julit moo ci gën a yey te bu liggéeyee mën na caa jot suñ tuwaa nee na woon teraange adduna ju liggéey mën la joxe man ahmadu xaw ma ko kon koo xam ne yaa ngi sam xel di tàllal say loxo di ñaan suñu borom boole di fàggu di yëngu loo mënta am amut ginnaaw loo mënta am amut te yàlla mi ko joxe moom di jox mukk fa moom kon yow bul jàpp ne mukk joxe gi day tax nga ñàkk ko rawatina joxe ko ngir yàlla wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixiin maa indakum yanfad wa maa inda allahi baax suñ loxo yi li ci nekk lépp day jeex takk waaye yàlla moom la ne fa moom yëngu sax defagu ko ba mu dalee joxe ba léegi yëngu sax defagu ko malaat di jeex kon ku am taxawaay bi nga war a am la mënta ñàkk ci yow yàlla dana ko jàppandal ab jullit wut a bëgg alal te weeru koor weeru joxe alal la ab jullit ci def dara bañ tuddeel ko yàq waaye ku tëggatu sa xol ci diggante bii nu toll ci tàmm joxe ngir yàlla doo tabe te ku tëbewut boo duggee ci weeru it doo def dara te benn tàndarma yàlla mën na cee jàppandal ngërëmam ci jullit bi nga jox mbokkum jullitam benn tàndarma képp te xool leen tàndarma ni mu tuutee juróomi dërëm nga am doomu tàndarma wala sax lu ko yées te boo ko joxee sa mbokkum jullit yàlla joxal àjjana man ngaa jaamu yàlla nangami at bëgg àjjana mu tëla ticc weeru koor ñëw nga jël benn tàndarma jox sa jullit mu dog yàlla joxal àjjana joojee nga doon rey sa bopp te xoolal coono bi ni néewee benn tàndarma képp suñu borom jox la ci ngërëmam nga am ci àjjana ku dul xeet Seydina Muhammad amuñu jooju tawfeex kon nañ góorgóorlu fuur suñuy xol ci tabe balaa yoree yes fuur suñuy xol itam ci yërmande balaa yoree yes fuur suñuy xol ci yaatal ci sunu njaboot balaa yoree yes waaye jiital nag tàggat suñuy cër ci jaamu yàlla wax naa léegi ne teraanga joo mën a terale weeru koor jurul jaamu yàlla soxlawu teraanga jooju te am na ñooñ nelaw la ñuy dàq koor nelaw bu julli jotee ñu ngi nelaw ak waxtu julli bu mën a doon te bu xëdd jotee ñu yeewu ak tey mënu ko weesu koo xam ne bu xëdd jotee kenn du la yee faaw nga yeewu te bu julli jotee ngay nelaw rek nga minti nekkatoo bakk na fa ne seytaane man moo tax ma biddanti wala seytaane man moo tax ma yendoo nelaw déedéet seytaane moom wax naa léegi sama njëlbeen wax ne bu weeru koor teroo dootu gàllankoor benn jullit ku amati gàllankoor sa bakkan moo la ko yóbbee ak sa bànneex waaye seytaane moom yàlla teel na ko xeetu Seydina Muhammad tegal leen ko fi barab ba ba ñu noppi ki la ñuy def kon ku sàggan rek sa jàggantee tax nga ñàkk la nga bëggoon sa jàggantee tax la nga war a am amu ko waaye du seytaane moom bokku giñ mukk kon nañ farlu ci tàggat suñuy cër ci jaamu yàlla nit ki lu mu bëgg da ciy tàggat boppam te yàlla jaamu yàlla képp a tax mu bindu moo tax mu indi ci kaw suuf waaye da am na ñoo xam ne si weeru koor ni ci jaamu yàlla waroon dolli koo ci ñoom da koy wàññi ko
ndax wenn waxtu farat daanaka mas naa wax ne duñ ko julli dañuy nelaw rek bëccëg gi yëpp dañ koy nelaw te weeru koor xanaa xamoo ne weeru koor li ci gën a mat a néewal mooy ay nelaw donte nelaw mënta ñàkk sallallahu alayhi wa sallam sama wax na ci hadiis ne nelaw yi aju koor ak jaamu yàlla la waaye nelaw yi ñu jubloo wax nag mooy nelaw yoo xam ne xam nga bu wér ne toll nga fu ko yaram mi soxlaa te mënu ko ñàkk nga jël ci la nga xam ne mënta ñàkk ci yaram bi suñu tubaab daw tëdd daan gàpp rek daan wax ne du ma ko xaar fenn de waaye saa bu ñëwee ma jox ko àqam saa bu ko ngëmint gaaree bu nguur gën a fi ne nii moom ngàtt la ci moom mun a gëmm tuuti la ci mënta ñàkk bu ca jotee ndax ñàkk nelaw bokk na ci li joxe wér ak wéradi waaye la ci yaram yi soxla bu ko jëlee mu tudd yàlla ne bëreet dellu ci liggéeyam waaye yére bu lal ba mu set lal ñoddi ba mu tàlli wàccee nu mu tuddati bi lii téye yooyu pompe di dem ak a ñëw mu leeral fi ne nelaw dog ngay waajal lu ne nga pompe ko lu ne nga bës ko fu ne nga xëcc ko taal bande ciir bi dàq yooyu ñu génn ngir bañ lu gàllankoor nelaw rek xeetu wàccaay bu mucc ay bu nekk nga def ko ngir lan waajal nelaw Bilaal moom dugg ci jàkka yi ne as-salaatu xayrun mina nawmi yow nga naan diwi rek te dégg ko am na ñooñ bu ñuy salaatu yàlla xam ne danañ dégg salaatu bi waaye ndax dañoo xamul li salaatu di tekki wala dañoo topp seen bakkan rek sallallahu alayhi wa sallam nee na julli moo gën nelaw te gis nga waajtaay wi ñu jox nelaw du ñu jox sax julli da nga seen ko xam ne jullit dañuy noddu julli jot mu fataxee am njàppam fataxee ay yéreem nu mu mel baax na daa dem te pourtant bu dee nelaw day lal sir bu weex tàll dara bu weex tàll dàq yooyu yëpp ñu génn nii leen abal leen ma bëgguma ngeen gàllankoor ma pompe néew bi bale ko loolu mu dugg ci ngir waajal nelaw te bu julli jotee nag moom nu mu mel baax na pour moom nu mu mel baax na te mooy day sàllaaw noonu la waroon a waajale julli sol yéreem yu set laal parfum bu neex ñëw wuy si heure bi ñu war a woote simple la daan wax ne nodd woote la ku ko digg da ngaa war a wuy ji ku mënta wuy ji ngir ngànt lu wér la tax ñuy woote da nga caa war a ne te ngànt lu wér moom lu jafe la kon nañ waajal suñuy xol ci jaamu yàlla balaa weer yooyu ñëw ndax kat sallallahu alayhi wa sallam wax na ne léegi wax naa ko léegi fi mu ne nii saytaane ngi liggéey ab liggéeyam ci fukki fan yi mujj ci sama baan day yokk lépp lu mu naan def ngir mën a gàllankoor jullit ñi ba duñ dugg ci biir weer wi ak pas-pas bu sell waaye weer koor ku ko wajalul ni nga ci war a jariñoo doo ko jariñoo da ngaa war a toroxlu ngir gan gaa ngi ñëw war a yëg ak woyof ci sa bopp te xam ne rëy moo alagoon iblis woyofal sa bopp diig ak toroxlu bu baax jëmbat yërmande ci sa xol ngir yërëm say moroomi jaam fexe tàggat sa xol ci jaamu yàlla fexe góorgóorlu ci tabe nangoo ñàkk sa alal ngir yàlla fas yéene wan gannaaw lépp luy am fo amma siyaamu fantabih lam yanazir fii xadamil akli faqat laa taxtarir yow jullit bi loolu amaana suñu borom mën naa dogal dem ba yes bu gan gi yesee waaye nañ xam ne weeru koor gan la gu tedd waaye nag gan gu am fayda ab sëritaan la bokk ñëw ku mu fekk ci yow wàccaay wi yell ci moom mu dal ak yow su gisee nga ganalee ko ni mu bëgg ku ko ganalee ci ginaar yi mu bëgg ñu jox ko ñam yu neex yi mu bëgg ñu jox ko xol bu laab bi nangoo jaam yàlla gi li mu bëgg ku ko ganalee rek ci gàttal suy dem ne la ngërëmal yàlla ngoog jël téye ba bu may ñëw ñi ngeen fi gis ñi am xol bu sedd ñëpp dara may léegi lu ngërëmal yàlla sëñ Abdou Lahad nee na woon foo fekk jullit bu am ngërëmal yàlla ku am ngërëmal yàlla foo fekk day sant ku amul ngërëmal yàlla nag foo fekk day xarab ndax ñàkk ngërëmal yàlla ga bokk na ci liy maye ngërëmal yàlla nag gàttandu weeru koor nis ko war a gàttandoo te mooy ragal yàlla lañ koy gàttandoo kon na ko ñun ñëpp góorgóorlu foo ci suñu xol ba mu ne ci nun buñ ci yegsee jàmm nag liñ koy ganalee mooy jaamu yàlla danañ dellusiwaat insha allah li ñuy wut ci moom it mooy ngërëmul yàlla yàlla na yàlla jàppandal lool wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh